asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu leen jëraat ñaan lañ jàmm ISG TV tey na mardi 13 mai 2025 ñu ci xibaar yi dañuy ñëw ci mbirum Asra Fall ak Khalifa Kairé ñoom nag ginnaaw bi nga xam ne jébbal nañ leen parquet ba finalement nag mujjal nañ leen def mandat de dépôt ba jeudi ñu xaar seen àtte liñ leen di toppee rek mooy wax kàddu yoo xamante ni si daal méngoog suñu aada maanaam kàddu yu ñaaw daal yoo xamante ni si daal méngoog suñu aada moo xam lu xeetoog saaga gi demee noonu daal bokk na ci liñ leen di toppee seen avocat nag di maître Bamba Cissé nag mi nga xam ne daal juge bi daal dana leen téewandi ba alxames ak jàmm ci audience boo xam ne si daal dañu leen ci àtte waaye ñoom ñaar ñëpp daal tey jii kaso dañuy fanaane grâce à